suñu jàngalem tey mi dañ ko bëgg tënk ci ñaari poñ. bu njëkk bi mooy kan moo créé WhatsApp Messenger ak lu ko tax a jug. ñaareel bi mooy WhatsApp business lu tax ñu sos ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ginnaaw bi ñu jullee ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam tey sant Serigne Touba bu wér noo ngi leen di ziar bu baax nuyu leen mbokkeel. tey da leen bëgg na fàttalil du jàngal waaye fàttali diggante maanaam WhatsApp business ak WhatsApp Messenger. ndax ñun Sénégal yi ñaareel gëstu xawma waaye WhatsApp business ak WhatsApp Messenger xëj ñoo bokk moo xam ci logo yi moo xam ci objectif bi moo xam ci politique bi tamit. léegi ana kan moo ko créé ak maanaam nan la ci Facebook jotaatee. WhatsApp business jëmmi WhatsApp ki ko créé mi ngi tudd Jangkum ak Brian Acton. donc Jangkum moom communiste la ñii nag passé nañ lu tolloog ay ñaar fukki at ci yaaw fu ñuy gëstoo la comme ay Google yëpp rek waaye tamit am na compte yaaw am na. WhatsApp nag mujj na maanaam Facebook mujj na koo jënd ci atum 2014 la ko jëndoon te ba mu ko jëndee da caa yokk yeneen i fonctionnalité yoo xamante ni maanaam lu mel ne ay dugal ay photo vidéo yooyu yëpp daal ak appel vidéo ay groupe yooyu yëpp ajouté na ko ci. bu ñëwee fii dañuy gis ne jëmmi WhatsApp business maanaam dafay maye ñu mën a am benn présence commerciale ci WhatsApp xamante ni dañuy mën a dimbali ci ñu mën a def lu jëm ci wàllum commerce ci biir WhatsApp waaye ñu communiquer ci communiquer wu gën a gaaw ci jokkoo ci wu gën a gaaw woo xamante ni diggante entreprise sàngam ak ay client am kon loolu lu ci am solo la ndax gannaaw entreprise yi bu fekkee WhatsApp Messenger entreprise yi dañ ko doon jëfandikoo di ko jëfandikoo diggante ak client am waaye dañoo gis ne loolu day xaw a léeg-léeg pour mu efficace bi mu war a efficace moo tax ñu créer WhatsApp business. maanaam bu fekkee tey jii dangaa yor ay numéro téléphone par exemple nga yor ay numéro téléphone yu personnel ak yu professionnel yoo xamante ni dañoo distinct maanaam yoo xamante ni bokkun mën ngaa jëfandikoo à la fois WhatsApp business ak WhatsApp Messenger ci sa téléphone te du jar mu kii. WhatsApp business dafa yore benn profil professionnel donc profil professionnel mooy lan yow li ngay liggéey li nga doon maanaam te dara taxu koo jug nag lu ceeg ne yow da nga koy def noonu yow sa kii rek boo ko defee daal ne acco léegi man laa doon après di communiquer ay affaire personnelle non lii dara affaire personnelle taxu koo jug maanaam wàllum business moo ko tax a jug business moo ko tax a jug maanaam ngir WhatsApp da ci am ay profit dina ci am dara waaye tamit entreprise yi dañ ciy jën di communiquer ak seeni client te jëmmi entreprise bi sax données yi nga xam si mooy jot ci ay client moom bu ko neexee mën na koo tasaare am na droit bi keroog doon naa ko lire am na droit bi maanaam moom mu tasaare sa données personnelles yi ci ñeneen ñi nga xam si ñoo nekk ci biir entreprise bi kon loolu tamit lu xorom la. kon message automatique yi da ci faral di feeñ moo tax léeg-léeg nga contacter kenn ci WhatsApp mu jékki-jékki rek ñu yónnee la naan la xam merci d'avoir contacté na nangam yooyu yëpp ay kii la ay ci maanaam boo ko gisee rek xamal na yow WhatsApp business la kooku di jëfandikoo. kon WhatsApp business dañ koo développé ci jëlee ko ci WhatsApp Messenger gannaaw WhatsApp Messenger ñëpp dañ koo xam adduna bépp xam ko ñëpp maanaam mu gën a siiw ba àgg ci 2 milliards d'utilisateurs daanaka loolu tax maanaam mu am benn progrès bañ taxawal lu ñuy wax WhatsApp business ngir gën a yombal achat diggante clients yi ak seeni entreprise yi. dangay mën a yónneewaale ay message hors ligne
maanaam da ngay mën ay message hors ligne mi ko waxee mooy message yoo xam ne même boo taalul connexion bi sax day mën a dem waaye faaw yooyu noonu léeg-léeg mën naa laaj ay frais. donc jëmmi WhatsApp business amul fin wu wàllum affaire personnelle bu ñu xoolee dèjà wuuti yi nga xamante ni mën naa wax ne moo ci am ci biir WhatsApp business moo di ne jëmmi WhatsApp business bu ñu xoolee toujours WhatsApp moom dafay am WhatsApp business dafay am réponse rapide. WhatsApp business dafay am réponse rapide maanaam nga jékki-jékki rek contacter benn entreprise rek jékki-jékki ne la merci d'avoir contacté nangam bu fekkee WhatsApp nag mais WhatsApp Messenger moom amu ko. WhatsApp business moom profil entreprise moo ko tax a jóg bu fekkee WhatsApp Messenger nag profil personnel moo ko tax a jóg kon loolu lu jar a bàyyi xel la yéen ñi nga xam ne dañuy utiliser WhatsApp business na ngeen ko bàyyi yéen ñi utiliser WhatsApp GB WhatsApp nag na ngeen ko bàyyi WhatsApp officiel ngeen war a jëfandikoo ndax mooy bi nga xamante ne moo wér. kon loolu lu ci am solo la donc buñ xoolee jëmmi WhatsApp Messenger moom li tax ñu defar ko mooy usage personnel moom moo ko tax a jóg bu fekkee WhatsApp business nag communication des petites et moyennes entreprises loolu moo ko tax a jóg maanaam fexe ba jëfandikoo bay communiquer ak yeneen entreprise yi moo xam yu ndaw yi ak yi nga xam si maanaam nekkuñu mag lool. donc loolu lu jara bàyyi xel la bu ñu xoolee maanaam premièrement seen wuute rek fi mu njëkk a tàmbalee mooy ci seen boo xoolee seen icône da ngay gis ne maanaam ñoom bokkuñu ci te icône bee ñaari lu si ëpp li muy symboliser mooy war jëm ci wàllum koppar ay wàllum bitcoin yu mel noonu xeet yooyu toujours lu jëm ci wàllum koppar yooyu man gis nga ko noonu. te saa booy dugal ay information ci WhatsApp business wala boog saa booy tijji sa WhatsApp business faaw dalay laaj ay yenn information yoo xam si lu jëm ci wàllum profil d'entreprise la koy laajee filtre de recherche bi mooy fi nga xamante ni dafa am filtre de recherche boo xam si daf lay may nga mën a am ay détails ci benn entreprise te WhatsApp mi nga xamante ni moom gannaaw affaire personnelle dong moo ko tax a jóg moom dara tax koo jóg loolu ne maanaam ay historique des discussions précédentes dong moo ko tax a jóg léeg-léeg maanaam foofu dong la amee ci filtre de recherche loolu dong moo am ci moom bu fekkee benn ak moom mën nga consulter ay détails ci benn entreprise spécifique kon loolu tamit lu ci jar a bàyyi xel la ndax jëmmi WhatsApp business dafa nekk loo xamante ni maanaam fin personnel tax koo jóg maanaam objectif am moo nekk di maanaam jokkoo ak nit ñi te bokk na ci condition yi tax maanaam WhatsApp ne la fa bi boo jëfandikoo WhatsApp business condition yooyu bokk na ci bi ñu ci mën wax mooy na nga ko jëfandikoo ci ay fin professionnel kase waaye bu mu doon ay fin personnel te maanaam bu leen di indi wala boog bu leen di amal ay information d'enregistrement luy dul yoo xamante ni dafa associé ak entreprise bi nga xamante ni moom ngay jokkanteel loolu moom lañ leen indi lu ngeen ko bàyyi xel baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh